dikkati naa yaa ngi dem sa dem neexuma way woowee Sall ngari lam tooro burge di dégg gu ko ci réew mi bés bi le jour nan man en tout cas daal dinay tàggoo moom président Macky Sall defub discours boo xam ni xel nangu na ko tribune yéen a kaay naan kon en tout cas Sénégal mi ngi fas yéen a jóge ci loxo nar a tàbbi ci loxo yoo xam ne dara ca leeragul yéen a kaay des médias bi naan kon en attendant les événements en attendant ñu ñëw ci discours président Macky Sall kaay ma xamal la ni sunu ëllëg dara ci leeragul fi mu ne yéen a kaay des médias bi naan kon dañu ne loxo bu bàyyi loxo ngi taxaw fi mu ne nag loxo yi nga xam ne taxaw nañ ngir yóotu Sénégal conseil constitutionnel loxo bu talalu mun la bankal du yow luñ teg mu teggi ne dem leen bari na ñoo xam ni nee na leen dem leen toog dem leen fawi yéen kaay des médias bi naan man tey mbir yi day wéy waaye ci bëccëg bu njëkk bi daar fukki nit ak juróom mani la daal dina ñuy tàbbal géej seenu candidature ñetti kese képp dong la ñu daal di valider maître El Hadj Diouf mu war a nag rattrapé waaye du jafe Ousmane Sonko daal di nekk ci liste d'attente bi war a xaar aljuma yéen kaay des médias bi naan man laataa loolu kaay ma xamal la ni El Hadj Ibrahima Mbow moom ba mbir yi tàmbalee la ni conseil bokkatuma génne leen ma turbine naan man Mohamed El Habib Tunkara recalé Rose Wardini recalé Cheikh Tidiane Gadio recalé Mohamed Ben Omar Sy Diop recalé Papa Makodou Diouf recalé Mary Teuw Niane recalé Abdoulaye Sylla recalé Samba Ndiaye recalé Aminata Assome Diatta recalé les fa yéene kaay naan man keroog ca conseil constitutionnel de daanaka ab àdduna gu tukki la woon Boubacar Camara Déthié Fall ak Cheikh Tidiane Dièye daal ñoo fa jàll turbine naan kon xanaa maître El Hadj Diouf mi nga xam ne nee nañ ko mu tilil te ñëw Sud Quotidien naan man boobu président Macky Sall nag ma nga yëkki ay raaye goo xam ni jot na koo defal réewum Sénégal yéen kaay bi naan kon Sall foo fàttee gouvernance démocratique waxoo ci état de droit ak bonne gouvernance yi nga xam ne teg nga ci sa concu yow Sall wax nga ba yeggal waxoo ci loolee 24 heures yéen kaay naan man Sall ma nga naan teg naa leen ci yoonu émergence fàtte nag wax moom président Macky Sall ci bilan immatériel bi le quotidien naan kon en tout cas loo xam ni def na ko ci fukki at ak ñaar yi président Macky Sall xamal na ko sénégalais yi laas yéen kaay naan teg ci président Macky Sall di leen tàggu naan leen bye bye le soleil yéen kaay noonu en tout cas moom président Macky Sall ma ngay sédd président bi nga xam ni moo war a falu bilan boo xam ne neex na rëy na l'enquête quotidien naan kon discours yi bari na président Macky Sall ma ngay naqar lu fippu sañ wax gi waaye tam manipulation gi nga xam ne am na ci réewum Sénégal ñooñu Ousmane Sonko naan kon yow demal rek ak yelleefug doomu aadama caxatee nga ko ba mu neex ci réew mi demal Karim Meïssa Wade nga naan exilam jeex na direct news naan kon may ma maa ngi ñëw ci yow l'enquête naan kon xaafit def nag discours naan ñu nag sénégalais yi nañu xaatim ak pacte gu yees critique yéen a kaay naan kon yow président Macky Sall yaa moom sama wax ji Bougane Gueye Dany ci critique yéen a kaay naan kon Sall sama joyanti bu njëkk moom mooy li nga wax du bilan waaye performance gouvernementale la moom jiital gëm sa bopp ci l'évidence yéen a kaay naan kon Sall discours nga ba discours jeex foo fàttee nag fukk ak ñeenti junni milliards yi nga xam ne Sénégal njaay yore laate na ko niki bor ci yor mu koy xamal ne rax ci dolli nag taux de chômage bu réewum Sénégal gii téeméer boo jël ñaar fukk ak ñett nga yóbbu ko fa yow Sall Bougane naan kon yaa ngi naan di nga taxawal fondation bu yees waaye marché bi ma lay njëkk jébbal buñ ma falee njiitum réew moom moo di nag marché bu jubóole ndax Sall fi mu ne soxla nga ko la jubóoleeg sénégalais yi gaa yaa ngi la mere goo xam ni maar day taal turbine yéen a kaay naan leen déet fi mu ne kay moom Bougane Gueye Dany day joyanti président Macky Sall ma ngay defuk bilan fàtte ni ñun Sénégal ci boppam ñoo ko jébbal juróom fukki milliards ne ko defaral réew mi moom Sall bàyyee ñu réew mi ak fukk ak ñeenti junni milliards yoo xam ne bor la bañ koy jox réew mi téeméer boo jël fukk ak ñaar ci xale ñoo amut xëy ci réew mi mu bàyyee ñoog réew moo xam ne téeméer boo jël ñaar fukk ak ñett ci xale yi amuñu xëy nga ne boo bàyyee fondation ngay taxawal Bougane naan kon marché bu njëkk maa la koy jox de nga jubóog sénégalais yi waaye tam jubóole sénégalais yi ndax réew mu tasaaroo askan wi di xiiroo ki ngaayoo amatuñu jàmm ci seen biir nga taxaw nag yow Sall di ñu wax ci ay élection présidentielle te joxoonu génn ak firnde ne élection présidentielle yi dina am ci xel mu dal ndax am ci xel mu dal mooy am goo xam ne ñëppay bokk bis bi le journal man Karim Meïssa Wade booba day ma nga lancé ab campagne am direct news naan kon en tout cas discours bi lëndëm na Karim ba nii waxagul kañ laay ñëw waxul ci ñaari nationalité mi nga xam ni moom la amee te ñu koy aaye ngir bokk élection ci réew mi Karim waxul ci téeméer ak fanweer ak juróom-ñetti milliards yi nga xam ne yoreel na ko état bu Sénégal yéen kaay bi naan man tontuwul ci laaj yi nga xam ne sénégalais yi moom lañ koy laaj bokk na ci nag lan moo tax Karim Meïssa Wade mii waxut olof mbaadu daa déggut olof ci koo xam ne war na jiite réew mi direct news naan kon moom Karim Meïssa Wade ndax mën naa waat ne yorelul dërëm état bu Sénégal loo xam ne nag ma ni la ngir conseil constitutionnel validé candidature am gi faaw nag mu waat xamle ko Le Quotidien naan man en tout cas Ousmane Sonko moom candidat la Walf Quotidien naan man investir nan Ousmane Sonko par force ñaar fukk ak juróom-ñeent ci ay parti daal di investir Ousmane Sonko turbine yéen kaay naan kon ña ngay wéy di investir Amadou Ba mouvement national ñëpp daal di wooteel ndaje ngir mobiliser le candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi Khadim Dia mi nga xam ni mooy coordonné boobu le mouvement
mouvement naan leen bu leen Amadou Ba rëccee Sénégal daa ngeen ko rëcc wala ndax yërëm na mag te farlu na ci ndaw te bu ngeen ko amee xam ne yaakaar mën na juddu daar ci réewum Sénégal moom Amadou Ba ni yéet loxol Xaadim naan ko sama xol sedd na ci yow ndax bi le mobilisation mosu fee am turbine yéene kaay naan kon en tout cas li Modou Lo di dajal Pikine day mosu fee am gannaaw Eumeu Sène Modou daan Ama Baldé ni yéet Boy Niang teg ci suuf turbine sport naan man dëgg-dëgg mooy buuru Pikine te naan couronne bi samp sama bopp soo moytuwul nag man Modou Lo moom laay yóbbaale yéene kaay bi naan man diggante Tapha Tine ak Reug Reug ña ngay signalé wu ngir bëgg songu Modou Lo yéene kaay bi dee média bi naan man sargalati nañu moomi bu sa ci bébé de l'année bu Sen TV bii lañ ko defee Amadou Diagne jiital Fosé Kama doonoon pare ba daal di ne lépp jébbalaat na ko moomi Gueye Dany liir ba juddu dib jigéen Amadou Diagne jébbal ko 7 millions ak lépp loo xam ne aajo woon na ca tudd wa waaye tam lépp loo xam ne xale bi mënees na ko jëfandikoo te ni gees ne waajur yi bu leen fàtte moomi buso yéene kaay bi dee média bi naan man njeextalu at bi daal di métti ci diggante Kër Massar yëmbal waaye tam Kédougou laas naan kon ca yëmbal fumigène moo fa faat ab xale bu jigéen ca Pikine genn waay gu dëkkoon ak coroom daal di koy xoj ba mu faatu libération yéene kaay naan kon ca États-Unis genn xale bu góor bu tudd Njiin Ñang dañu koo faat ci anam woo xam ni mitti na Nicaragua la jaaree door a yegg si États-Unis ab waay dawal wotoom ba yegg si ñoom wàccee vitre ba daal di koy dóoru bal accéléré daal di dem ba tey kenn xamul kan la ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm